Salaamu alaykum suma mbokki gambeen yi ma ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa santa tay nak man ma leen fi nekk ci plateforme bi Gam United TV tay nak dama leen insil ben gan bu important ku tudda Paos so Paos dama lay bay nga nuyu waaw assalamu alaykum Gam United TV assalamu alaykum suma xarit yi nekk ci aduna ci rawati na ku nekk Suisse di Ibrahima Diadama domaine ndey Aladji Camara Suisse ko diko nan bismillah rek ci suñu programme bi nga xamne toujours daf ma o di ma nemeku di set ci lan lañ nek ak lañ la ñoon nara geene way gannaaw lolu faté wu ma suma xarit yi nga xamne ñu nga Scandinavia UK and the like ku melni Lamine Cissé nga xamne suma classmate la won dika ca yotte boori Sweden ma jëgari ana prom diko nan bismillah ci programme bi momi diko nuyu bu baaxa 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 baax wa ma sha Allah pa os appa os ñun nak tay dañu am ben question buñ la bëgg laaj ak kan mo nekk pa os because pa os yow dañ la dégg ci social media bi ya nga def lool ak loolu so ñun dañ bëgg xam kuy pa os waaw adja fatima laccé bu buma ko laccé dama contane dina contane way tay li tax ñuy naan pa os du pa os ci bopam ben jima dong gannaaw yalla do ken kru king by the boss CEO Gam United TV ki nga xamne mom mo fi togone ñu am ngënte bi nga xamne mom lañu warona video fi ni ñu ko commencé sax bala ma ek ci ngënte ba Sirif Jang xamoo ñëka ngënte ñu demone fofu nonu joggé fa ñu am suñu xarit bu jigen bi nga xamne mo nga tudda Penda ca Amsterdam wara sey ñu dem ñu video programme bo bu nonu yalla def magi Penda di jabaré Ansoumana dam fa nga xamne suñu doomé ndey la suñu xarit suñu genn wala ba jabar gi bako yalla maye bopam mo indi dombu jigen ci ngenté bobu ñu demone fofu no Gam United TV ñu tok rek def ma present programme bi CEO bi nga xamne mo fi tok di king by the boss jël ko rek dal di ko jallalé YouTube bam ko jallalé YouTube aduna ci yeb gis ko ñu né pa os because suma né gaay sax duma present ñu né ma wa yow li ngay def ken defuko yaangi def li nga xamne ñun suñu ad ak ciosan mom ngi na jël diko woné ci Europe gi kon lan tax nit ñi duñ la ciow mané ah kon ma sant ma doli ci sante yalla rek waye Gam United TV ci bopam dal xamna né man may feñ waye ki tax ñi wax Gam United TV koku mom bañ na feñ mom té dina ko invite ci plateau manit ah kinaka ba Ousman nak dama la té sa affaire bala ma ñu tok fi ak yow tay waaw sen time is school yow salawara sa time is school xamna lu bare bare ci yow dégana da nga dans sol dala xawma sen slippers yu wéx yoy dem ko da raxas bu set nga dugal ko ci sa poste den nga dem be ci bunti club bi nga soga sol sa dala so paus dama bugal te ndax lolu dégala ndax lolu nga don def yow paus no way fatima way yu boko way daf may retalu dama ci contente bi pour dégg ko tontu xamna né kula wax mom koku togn kat la tamit waye man ku xol pa os ci ko bitisu da nga xamne pa os nak mom du kuy jël dala du ko dugal ci poste wa leena mom mo xamna comme time xalal mom buñ dal di top agugu yi ne ñu oyé luñu oyé flow di dem di top agugu yi pour ñu leena rité ngay daw xam nga ku jot nak dañ la dal di tambi yu met so dala yi mom ben dañ ko tiyé assez bégué yu dé dul su ko défé bégué yi rité agugu yi rité ngay daw tassaro bi am xam nga lolou mo xamna dinañ ko def waye dala ci poste mom bu mom jagut mom so pa os a ben question bi moy luñ la bëgga laaj mo sen time in school time in education back home you know those days like yeen sen time in school lañ bëgga xam you know wow defena lolou tamit bama ko laajte dina contane because fatima ñun dañ amone teacher yo xamne they were very efficient in their job ku ci melni Tayrou Diallo ku ci melni Maodo Touré geography teacher bu melone ni Sana Djayte xam nga ñu amone headmaster bu baax ñuko oyé Mr William Foster xam nga Birkama secondary school it was well known within the secondary school all over Gambia ne it was among the best yeah because Diego nane yow da nga tigrone po patame school pa os ah wa school mom bo mom boko xé mom bo mom dina la ko wax mom because the first day buma duggé school lañ mal dé ci kanami school wa bo mom dina ko d'accord mom wa mom d'accord na mom digger na bopam mom
waye sante yalla machallah fuma nek ni ko xam paus nga xamne paus digeul bokko ku dem tamit suma digeul bokko tammi xalel yalla ko nit ni di misinterpréter moy ne dama mënon retane domé adama da way paus dang ma len nuro nak fu mel non bele person amna amin amna ñu bari ñu ma xam like ak suma xarit yu bari ñu joggé amin bagwe ñew meeku ci europe bi so yow dama bëgg xam yow amin dañu bëgg xam yow fo jaar an naka nga ko meegi ci biir europe bi fi you know wa fatima amen europe bi mom ku nek ak sa jaar jaar la no fi jaaré bi yex ci fi xam nga deugala ñi sen invitation lañ def ñi invitation lañ am ñu ñew ñu tok ñi dañ jaaré yone gannaaw be dugga ci fi xosul turu libya jamono bu sa libya ci bopam sa nekangu ci chaotic state xam nga because man amna suma french bari nga xamné bagwe bi lañ ñewé in those days in the 80s bitay ñu ngi settle ay sweden ñene ñangi jamani fi okay waye lolu du point bi man mom suma boss mom man dama sey ak jigéenu tuba bi nga xamné motax ma ñew fi yalla def nak ci sey bubu nak yalla may na fa ñaari bande nga xamné sir lañ goor jigéen té demba demba rek la gaay am 23 years mang leena ni happy birthday suma doomi di mansour ak maget sambu so oh ñu aso the same here ñu ñu leen di wish a happy birthday wow yeah pa os aso pa os tay nak du yow ba nak mag yow man kay dama ñi mëñ garbu kaane man waxuma la doomi kaane ci bopam way garbu kaane ci bopam la ñëmé pa os won dama li jant bam bala ma ñoo tok fi yeesi xam nga lool lijeenti mo ngay aduna mom ku neex way lijeenti lijeenti mom kum neex nga lijeenti way lool lijeenti dem bu fekke lacc la am nga li nga xamne dinañ ko tontu ah waaw waaw pa os mo ñu wat ci yow yeet ci dama bëgg ko ñu waxtaan ci bag wi bi amna ñi nga xamantene ñew nañ fi nekk nañ tay footballer ñeneen ñi nekk nañ ñu ngi sorry ñu ngi def house building xam nga ñu meeg nañ ko fi daal xam nga amna ñi nga xamantene tam ñu fi yag nañ fi like ñu joggé bark yi opportunity bu ñu am amuñ ko fi bo den ñu bari tamit sen dañu lose sen life si yoon bi you know sen am nga dafa metti like dama dé sétan ci TV bi like ñu ñé dé so sad man suma ko sétané duma dé mëna nelaw ci goudi li nga wax ni dafa taw suma yaram Fatima suma ko xalaté ñi nga xamné ñaka nañ sen bakken ci yone gannaaw bi ni because ñu ko gis everyday ci TV yeah yeah understand nga thousands of people from all parts of Africa understand nga so way ñi ci ñaka sen bakken di leen ñaan rek yalla na leen yalla may jeunatul Firdaws barak malaika yirmande teru leen amen sen sarah yaag ci sen loxo wajur yi mbokk yi ak endu jamay tamit way dama ne aduna jaar jaar la domi adama da nga jogé sa kër with this ambition né am traveling to abroad dama dafa am li nga dem outil way yalla nak moy mé té moy xagné mën nga fé liggéey 30 years yalla mën na la mé li nga xamné mom ngay suturlo dafa téggu fi mu ñëw fi ba mu téggu fi family call la ba ko nga ënu joxé té ñun gambie nak buñ waxé ñun suñ family dafa white waye betey ñu ñew ci lool delu ci wat ci lool non rek because lutam may wax ne gambia family bi dafa white moy ne kula xam daf la audis la soxlam yeah waye yeen sante yalla comme ñi nga xamne tay xale yu xamne ñew ñu tay jël yone bag wi bi am nañ possibility janga def house building hanga moy ne like this vocational training yi nga xamne mom lañ am gambia moy yi nga xamne mo fi nek fi fokk nga janga métier pour mëna am liggéey mën nga ñaka janga métier ci bopam sa am liggéey waye amulo garantie ci job bi like ko xamne def na house building because borom su fekke ne dem nañ bay digne family astaka fly dudul family sa company bi ñu gey commencé am problème ñi nga xamne ño am this assurance of doing house building ñoñu lañ denj gina consider on ha so pour ne ñi ñowé bakwe bi tay ñoñu mom sante yalla waaw way ci lool nonu yow mi xamne yaag may lacc question way mané dina delu ci yow mi sa bu nga am ngay present because yeen jigéen yi yena tass suñu jamané bi ak gambie waaw ma bay la nga continue ci sa laccé lool mi tass jabané waaw tass ah en ko hadd yeen jigéen yaag ni fi xew buñu oté fi jigéen yi yena koy tass because yow bañ nga sol li nga xamne mom nga solon kéro ci xewi fatmata
mba far ndey binta mba mba ndey mariama so yo dal yen dal fi lenk rew bu nek rek ak pisam bu es dama disagree ci lolu because problem bi moy xam nga fi ñun dañu ñew fi pour outil on a ça so fi dal yo ya nek sa own motto you know ya yore sa bar pour sa future bi noko dawale rek nonu la nit ñi nak I mean jigeen ni neeku ñu ben ku nek dafa am li nga xamantene lool nga xalaat lool nga buga wow. So loolu tam ñuko de def xeyna ñom lool lañ buga yeah. Way amna ñi nga xamantene tamit they want something better than that no way Fatma yo man lima wax moy yeen gis nañ ko fi Facebook bi mba xew bu nek sa da nga dem tok yeen jigeen ni da nga na okatan yeah yeah dip way ci digital life lañ nek social media lañ nek pa os so because soxlo digital fofu nonu fofu lamagn be wax digital waxut digital dañ koy type do min like ñuy dem ci xew bi di okota wow. Baba man lolu musuma ko gis ya da ngay tojro mi xolal gis nga ñun luñ xam ñun ñi nga xamne ci indi 60 ci lañ juro ñun dañoo fekk suñ papa yi suñ yaay naay man gisuma lolu pa os man lolu gisuma ko la nga dem ci xew nga okotante like su fekkante ñu ngey video fofu nonu way camera ya ngi on lolu yow mu ndoko def niko xamna na ya ngey baye heltam da nga ñew ci xew Fatma yeen jigeen li ngeena wax di tass digeunte jigeen na jigeen mo bari ah Fatma de mo ngi ni de li la solon kero ci xewes diu sangam wa amna ñu mel non lolu mom way man nga li ma leena bëgg won yeen jigeen ni pour ngeen delo sen xel rek ngeen xamne yalla moy me yalla moy xani amna ko xamne mu ngey delu di sol mbubam because man lima jaxal yow mënulo jënd sa jasna 80 euro nga yone ko fi bi Africa ZP yobul lako ñu ñewal lako nga fay sa $2000 mu ñew nga sol ko ben xew deugluma rek ma jekaliko dedet bi wax gi mom duma lako baye wax gi duma lako baye because dedet ma ñew point to a point yen bolen ko solate a next hew bere hew ngen ko sol with a worth of almost 180 euros affaire go watatu dara dele why paos ñun jigene tam buñ solo wuté dañu am pour solo mané yow ñun suñ yaay ñun suñ yaay ci euro bi fi ñun suñ yaay mañu rek mañu tu point mañu so point ya momon sa question legui mala impose suma question ngane do ko tontu te tontu wulo ma lu jaadu man malay wal do ci nek ñun suñu yaay ben gram bu ba lañ daan di am be ñaar ay lolu doko use pause lolu do tedi mañu ma jekaliko di nga lolu na toboski passé dañ ko fot ñu dakande ko duggal ko ci waxande sani fa kam fa nga xamne benen toboski lañ koy solo ci papa yesu ñaay ba 100 years adak ma bëggone man dama duggal 100 years be tok way pa way ne ko te xubi das na de pa os lolu 100 years ago la lolu ñun waxatuñ ko 100 years man de am nga 100 years man pa os xam nga ñun jigeen ni buñu solo wuté yeen goor ñi do leen hol ken yeen tay so leen gisee jigeen mu odu malan I mean defut meko do leen ko xol way so leen gisee jigeen man sef momay reey nak ci jigeen man mi nga waxal gis nga man mi nga gis ni sef momay reey ci jigeen nak pour ma xamal la ko nak bes ni ki tay de way pa os nit ñi nekkuñ ben don la de all the time nit ñi nekkuñ ben wala sa because yow ya ngay wax ne malade mo la de daane am nañ nga xam bo odo ma duñ la tubé like nga tangal be xam nga so yeen dafa mel yeen goor yeen de pousse jigeen ak goor jigeen ne jigeen lu mu def goor ak goor te yeen jigeen ni tamit lu goor def rek yeen ko def lo way bala nga ko xam sa nga dugg ci social media ba seen wax yu neex yeen ni su ko defé fi la nit ñi di nekk di liggéey di lay yoné sen 100 euro sen 150 euro té do len ci jaar def ci dara lu ci bu bala may déssa ngeen tok rek oté man sa suma pa fé ba dama ko bëgg yobu Dakar dama doon dina soma mu né jappalé xaaliss té xamulo borom lolu amul lolu amul pa ayo way yeen goor ñi di tok ci Facebook na di bind jaan hay do yeen nga tok ak sen jabari dañ ñi tok ak sen jabari bi paré ñu nekk sen téléphone bi all night ñu ngi communicate a jigéen ci social media bi lolu tamit rafetul pa os ma yeen goor ñi da ngeen ko dé def social media liñ ko tuddé moy social interaction Facebook ban ko créété lool la ci naka Mark Zuckerberg lool la quoi is for social interaction trying to bring the world closer way yeen nekku lay def way yeen da ngeen di nekk fofu ñu di communicate a jigéen way sen jabar ya ngi tok ban jabar so leen wacce ngeen joggé ligé ngeen wacce whole day da ngeen wara am time sen jabar walu nek 24 hours yo gis nga fi jigen bo xamne mu nat ak telephoneam bi 24 hours la lu telephone of course way amna goori dinañ def sen status Facebook dina la ko tay pour nga bayiko xel
waye xolal jig ben goor bu ajé natal ñaata natal lay at nga xoot jigen ñaata natal lay at lool motax ñu né jigen jigina goor nekul ben paus ak kon bu ko jiñ goor bu ko jiñ goor ñi jigina goor nekul ben aja fatima bu ko jiñ goor ñi jël len rek li ngeen mom rek jël len li ngeen mom rek ngeen defé sen jigu mo may paus yow dafa melni yow da nga dé communiquer ci social media ci goudi facebook spécial non man mom dama wax sama téléphone bi mom lolo tax ma jënd ko suma ko dama ko jënd pour wax waye ndax yow li nga wax man suma téléphone bi lolo tax ma jënd ko non wama waye amine paus like so wati ligé nga tok sa bir nek ya nga communiquer ci facebook 24 hours do le nelaw yena ngi nek tay bo fini démé facebook ya nga gis gol ya nga online do le nelaw ya nga nek di chat ay jigen rek ci facebook ma fa mel yow singa boka ko man mom luma koy chat facebook nak man mom aïssa fatima adja fatima facebook mom ya nga mis ci sari wax aïssa waaw ya fi auto touri aïssa ñeñu témer yoon ya fi auto touri aïssa ñeñu témer yoon may diga ya nga aïssa man waxuma fi aïssa way amna ku fi togg ci kan ya ko aïssa ma jaxle fo jele touri aïssa legi yu balé nga man ak ci sa aïssa bi man waxuma fi aïssa aïssa bi ci yow la ko dégué paus man dé xawma kenn ko touri aïssa légi nañ wax pa os like si sey légui on a ça légui like amine like ñu bari ñu misé bo déano happy xam amine ñu bari té fi stress jigen bo gis mu stress gour la haa stress gour jigen yu bari stress gour lañ am bu ko da ngeen dé nek ci biir neeg bi ma leen ko jaama jigen mom ni du lu bari ci lima fokk amin so len wacce ligue ngeen jox ko dat attention bu mu nit waye bo len nuyé sen kit yena ngi communiquer 24/7 so len wacce sori do len am sen time jabar so lolou naka ngeen ko dé dundé amin mënu ma understand lolou xam nga lolou mom boko laccé ma contente ci tamit because dafa don li nga xamné tay so waxé lolou nonu man experience mako waye ñu bari dañoo wax dañoo ne waaw goor ñi dañoo yuus jigen ñi waye man I don't believe ni goor yi dañoo yuus jigen ñi man suma mune counter li may wax moy jigen ñi ñoo yuus goor yi instead nine dama dis waye naka si naka yow pa os thank you very much comme que ya demone bi dis agree legi nga delu ci waaw su boba nak mo wax la because ya nga gis fi nga taga sa jigen depuis gambia nga indi ko fi lan la ndekete mom fekk amna far bu mo communiquerel fi nek fi tout uyes ko pala ciow mu gene fi dem frauen house romba la fa dem tok neka faram paus man lolou munumako lolou munta am paus because yow naka la nit xam nga aduna si mahamal la len xam nga mo neka problem dire mahamal la len lu gata rek ya mom sa sou way meme lu gata rek dire aduna si xolal lu beut gis lamine daf koy netali way paus lima min so len indi tammi sen jabari from africa ngen indi len europe wala sa ngen fogné ñoo dañu naïf so xam nga jigen mom soko dé def yéna su démé bé mu xam moy tuma jigen bu xam té man ko ma lolu nonu man ko ma lolu moy tuma jigen bi ko xam nga ngi dé man ko ma lolu nonu man ko ma lolu nonu awon man dama disagree ak yow ci point bobu nonu wa may mag yow may ma bi xam nga dañu jëlé africa ngen indi ñu fi pour sey amna yeneen goor yi nga xam dañu us advantage bobu nonu di wax né dañu jogé dañu ñëw pour sey bo xam nga europe oh sey la sax sey mo len indi exact sey mo len indi sey mo len indi way xam nga fi bilsi yow goor gi kessa mëno ko fay pour jigen ñu liggéey xam nga ñaata goor la xam ño xam ne sen sey dafa tass because of sen problème jabar because of yow da nga sey na tok sa yaay ola falé na le ñum sa yaay sa bañ nañ sa bañ nañ yow da nga dem sey dañu ne dafa dem outil ñu sass la sen problème ni family dédé man ñoré ma jékkaliko ñu sass la sen problème family nga bañ ko def nga dégg waaw man kuma nop dag ma falé suma wajur wajur ngay ciel doomi jambour ngay ciel way pa non bu ko ré tontul ma fofu non ma ngay ñew bi bëré tontu bu ma fofu dal ma ngay ñew dina la tontu xam nga la mo nekk problème bi biko xam nga so ñewé Europe ya nga ñew biir Europe té xam nga the word of Europe then your full name everything is here wa te lolou la family na ko understand dem ma laj ko question dem ma may ma tonto be pare ñom suñu ñowé yaangi liggéey te do ñow ci Europe bi yaangi liggéey nga faté sa family
dëgg la da nga ñëw pour sey wala sang waaye yow sool imaginal yow man ma ñëw sey fii ma am suma doom bill si dafa bari te yow suma jëkkee bu liggéeyul man maa ngi ne mun naa das bill waaye yéen problème bi mooy daw leen di understand yi noonu. Yaa ngi wax point bi nag ndax yow sa waajur boobu yow nga doon jigéen yow sa waajur boobu toog foofu noonu ca Gambia ndax moom xam na yow sa jëkkër lu moo dundee fii xamu ko. Waaye nit ki tam doo def li nga amut. Waaye bu ko def buñ ko waxee benn yoon amu ko ñaari yoon amu ko ñetteel yoon bi da ngaa ne yow faalewuloo suma waajur. Waaye kii yow kii naka maa ngi faatal sa tour bi sa. Paus waaw waaye problème bi mooy fii doo ñëw yërëb nga fàtte sa famille loolu mënta possible. No matter how it boy, is. Li ma la xamal fii góor ji fi jël responsabilité boo fi indee sa jabari Gambien bu fekkee mënut a xëy di dem liggéey sa da nga ko di utal liggéey fobeere su ko defee nga xam ne yóbbee nga am li ngay jàppandeku. Because moom mu nga jël responsabilité néeg bi mu ngay fay bil si mu ngay ndugal li nga xam ne moom nga naa añee moom nga naa lekk di toppatoo xale yow nga am sa 450 euro bés bi nga xam ne moom la la gars yi di jox lu ndaw ngay dem di fobeereel doomi adam man gis naa góor yu bëri di ko defal seen jabar fii. Waaye the expectation of families back home mooy li nga xam ne mooy tax yéen mënu na naa toog ci sëy because yow yaa sa po yéen a ngi nekk Gambia mënu na naa lekk even $300 si une day waaye léegi yow bi nga fi nekkee sa po bugg naa joxe dépensé $500 si une day. Yeah because level change pa aussi yaa ngi. Man level la change. Yeah because ami yaa ngi ñëw fii yaa ngi liggéey. Man level la change. Yeah because yaa ngi liggéey. Soo liggéey. Ah da ngaa liggéey pour sa gore. Waaye ami waxuma pour sa gore ba li ma min ayo pa aussi. Man suma liggéey ma am suma xaalis. Ne bu nga naa teral suma yaay teral suma family. Ayul moom. Xam nga because da nga leen war a teral nekkul is most da nga leen war a teral. Because sa waajur la because yow góor gi balaa nga ma doon gis ba takama si kër nga ma jëlee. Kon daawuloo lekk. Loolu laa wax ni dama doon lekka. Non daawuloo lekk. Of course. Waaye léeg-léeg la tey ñoom bëggatuñoo lekka. 3000 bi nga xam ne moom lañ daan di lekk ci weer bi ñu bugg a lekk ay 20000 in a month. Pa loolu laa la wax Paus soo nekk soo ñëwee yaa ngi liggéey xëy na Gambia soo faa liggéey ñu fay la let's say $1500 yi soo yow yaa ngi ñëw Europe yaa ngi liggéey ñu laa fay like let's say €1500. It's not. Waaw waaye 1500 euro boobu noonu ñaata ngay fay sa néeg ndax calculer nga boobu noonu. Nekkuloo yow keneen yaa ngi sëy. Waaye xam nga ni ngay wax fi wax bi nga xam ne jabar gi dafaa toog ci kër gi yow yaay liggéey yaay fay bil jabar gi loo bokkoy mën a jox mooy 450 euro basis job moom nga koo mën a utal bu fekkee xale yi dem nañ ba maaga nga xam ne enough time ci school jabar gi mun naa fix job bi nga xam ne 6 hours per day xam ne balaa xale yi di wàcce school moom léegi wàcce na buy jógee ci liggéeykaay gi dafaa am pour njëkkalante dem jëli doomam. Waaye loolu yëpp jigéen bi moo ko def pas aus nañu waxanti dégg gis nga jigéen yi robe fii jàmbaar lañ. Ci sa xalaat. Jàmbaar lañ. Ci sa xalaat. lu tax may la ay jàmbaar lañ. Moo tax ma ne la ci sa xalaat waxal rek ma déglu. Because fii da ngaa gis jigéen mu eew 6 o'clock nga dem liggéey balaa ngaa dem liggéey sa yaa ngi am jaboot da nga am pour tekkee sa kiit si ba pare sangal leen solal leen yëri yóbbu leen kindergarten wala si seen school yi then yow nga dem liggéey soo wàccee nga dem piggi sa doom nga ñëw toogaat nga ñëw toog a jox sa xale ñu lekka. Yow jëkkër bi soo wàccee nga nekk di si téléphone bi nañu wante dégg xam nga jigéen fi jàmbaar lañ. Ah kon yow boo doonee jigéen yow amoo téléphone yow. Yow soo doonee jigéen yow amoo téléphone yow. Waaye li ma min da nga dee tool fi nga xam ne. Yéen da nga naa toog a sax da nga naa toog a sax yéen a ngi ci téléphone ba seen toog bi di xum di lakka di gis toog gis kër nga xam ne sax mu nga toog. Déedéet nga teg sa ndaay waaye problème bi mooy yéen soo leen xam nga ñun jigéen lu kat ñun ñu ngi def liggéey boobu noonu yëpp waaye yéen gone yi da ngeen dee wàcce. Xamuma Fatima ma ne kii bu ma ne Aïssa. Waaw Fatima. Xamal yow si Aïssa nga jógee. Non liggéey laa wàcce ma ñëw waaye li ma laa bëgg a wan mooy moo tax ci anglais sax dañ ko ne moo tax ñu ne modest care that is love wax jooju pour mu gàttal ko te lii dafa manqué ci ñun ci suñu aada. Ok. Waaw so léegi soppeeku dafa am because li jaay di wax rek ñu ne avancement day bette. Aduna moom booy avancé rek da ngaa fàtte dimb te ku fàtte dimb nag moom jarul wax kii. Exactly. On understand. Ku nekk na nga limite sa bopp nga xam ne yow mi nga xam ne yaay doomi jàmbur. Nga xam ne li nga jënd yow fii Europe sax soo fi nekkee even soo limite sa bopp yow fii dañ la dee limite.
Non, Because do they def li nga xamantene war lo ko def non, waaye dëkk bi moo laay limite, waaye back home ñoo ñu may la pour ñu limite la, ñoo ñu limite ñu la de. Ay 400,000 people ñoo la call ku nekk di la di soxlaam. Benn ci gora yi lay commencé. Ñu wax la ko yow, nga ne amuloo dinaa waxtaan ak suma jëkkër, nga wax ak sa jëkkër ne la awma, loo cee ñëw teg. Bu ko defee benn ñaari yoon rek coow la commencé na ci néeg ba. Moo tax olof yi di leen olof yi di advice jigéen toujours ñu ne sa far bu baax bi. Sa jëkkër ju baax kenn mu ngi sopp aaa. Non, sa far bu baax bi lañ laa wax because kooku dafaa ñëw di la touché ci ron di la nar a yaaxal sa sëy. Ngay naan sa jëkkër daa bon, moo tax ñu ne la sa far bu baax bi sa jëkkër ju bon njëkku gën. Ya way ki naka because lolou nonou ñu ko fay def du jeex ay jigen ñu ko fay def way jigen yi def la way yo lolou nonou way do tok jigen yi def la mané la hey ñun dañ yaga ci romi histoire doomi adamay lañ dégg duñ wax di ko tek ñuy def lan way di naka sa jikar di am jaxa fa leneen xawma far wax nga ko be pare nga nek ak sa jabar nga am jaxa 8000 biko far gi la jawat le ak jaxa néne way fi do amé do ko dé gis fi lu lamagne lu bëgg gis moy li lamagne di netali ok pa os benen question bi moy li ma la bëgga laaj yang don wax ne like fi family back home dañ la dé tek pressure ak yoy yi non yow naka nga xalaté lolu back home like pressure buñu dé tek ñu fi nekk ko xam nga so nekké back home ñum ñu ngi Africa yow yaangi fi fi so fi nekk do xam du fi nekk xam nga dole da nga gis ne sanga nit ku nekk Gambia Europe neexut so leen waxe Europe neexut dañu ah ki dafa bon bëggu ñu ñëw waye fi neexut dafa metti on a ça so yow dama la bëgg laaj presso bi from back home wa xam nga presso bu so ko laaté mën na wax ne affaire bu interesting nga laaté fofu nonu dikté amna ben video clip buma setan di clip bi Fallou Dieng mu am ben wax ju important bu ci sané wax moy bam ñuyé top xalé bu jigen bi mom mo xamné mo top ci xalé bu sané don papi xalé bu jigen daf ko daxa ba mo joxé gannaaw mu ne ko demal nga melni kuñ programmé gis nga programmé sun gobu nonu moy li nga xamné moy dox ci réew mi fi yow nga lay ko on note dañ la programme ordre waxuñ la né dañ la programmé way dañ la programmé because système réew bi mo doomé non té anglais wax ñu né when you go to Rome do as the Romans do understand da nga ñew ñu né fi kano ko ci gudd bu guñ ken ku tanxal moromam yow tay bo fi amé bague des petits ci bopam sa da nga wot ci neighborhood bi ni yépp nga né len ah ma ngi lena balu ah because tay ci gudd dama fi am petit té xamna né dina laout falé na lé dañ la né da nga dem ci CEO bi xawma OCB of officer commanding of the area koku mo lay joxal pamit wa yow balu lo ax ci bopam dekkandon yi nga xamne ñoo ñu nga dekkal yow ñu mëna fay def tanam biir fi ci mbéram fi te laaju lo permission nga laaté permission exact lolu mom kay bo xamne bi paré nga dem nga balu dekkandori ax ñaw da nga réna nga bindal nu tay ko sen bunte yi nga ne len ah ma ngi apologize because tay ci gudi li la ñoo def ok programmation bobu nonu may wax ñun lolu nga xamne mom la ñoy dundé so ñun african yi ñun xamul lolu nonu xamuñ ko ku bëgg nga agree with the Africans because nit ñi dañ gom ne way yalla neena man am na ko xamne mu ko wax ci fani way yalla neena bo joxe waw ci ko ma xamne yow dang ko soxla dang ko yello way du always meme ki nga ñaan ci bopam koku lamo ut amuko kon koku du dem fen da ngay wéko ci mbagam rek bu deeyé rek nga lijeenti keneen ki nga xam lolu ma agree with you nga kon wax bi jeexna ñene way lolu mom xam nga man su fekke man dama dé agri su fekke way I mean this amna ñi nga xamne ñu ngi face a lot chaos be pare li nga dé face fi do ko dé mëna explain xam nga luta because ñi nga bokal back home ba ñi nga xaritol back home ñom li ñoo gis rek di expectation ne yow yaangi fi yaangi sol dali Nike bo ñëwé holiday yaangi sol stretch jean bu nice yaangi sol short bu nice ready made outé ak local ñaw bi nga xamné yow boko solé ku gis di difference bi buñ bi num nité téggu ci yoon ñun ñu xamné ki mom du wa fi da nga dox ci mbéda sa nga duga place sa nit ñi di la na wa yow dé ku la gis sa xamné ci kaw gi nga juggé
ma laaj na da koko la ñu na la way bul fogg ne dof la bu ma lay ne ci koog yo xam nga fi moy ya nga joggé Europe xam nga because of this concept mo fa nek material minded bi ni dafa dugg suñu bi nga xamne sa kuy harito yo sa dafa harito yo pour grab something from you dir way so xam nga like I mean xam nga fi yo pa os ñu lo rek mo ñu dem make happy because so demé ligé nga wacha yang sa kër dematulo fen ana suba wala nga am appointment bi ngay dem understand so programme so happené fa nga demuna solo xam nga guéné sa stress bi fokh na ñu opportunity bobu rek lañ fi am ci Europe bi like ñu dajé wala kenen di sey kenen am genté fofu lañ dé dajé té muy dëgg nga firi sa bop bi touti ko fi dafa stress wa deugal da fa stress way man go mané domi adama yow mi nga xamné yalla daf la may sa life because yalla waxu ta ben domi adama way nit rek nga mëna nek non ma ñew tué point ba lool do ko ma ñew tué point because man xam nga ku jog fi ne la waxi yalla waxu ta ken yalla la mo wax nako ci ay jamono be ay yonent ñom yonent yalla waxna yalla waxna ma nga ñew rek ma nga ñew wa ci point bobu la ñew because yeen stress bi tay man stress yo so mako meuna tekil ci olof dina xam da ñun am nañ baati stress wow okay suma because of lutax may wax lu non dama lima la bëgg won lima la bëgg won rek to the point straight to the answer lima la bëgg won yo kula tek stress rek dafa tomber yo mi sa bop nga nangu ko stress bobu ñun ñuy wax kula ko tek rek dafa tomber nga nangu ko dede suma mine xam nga fi suma mine stress xam nga yaangi joggé Gambia wow yaangi mean like sa family yang fa sa sisters yang fa wala sa yow nga ñu fi yow rek nga dik bi par ñu lu dafa de ndaros nga dik yow rek xam nga li mami why system mi rew me ko deme why the first stress man dama bëgg nek ak suma family 24 hours okay so ko he fine why man pour ma jox la one typical example the impasse 2016-17 amna 4 days yo xamne before the deadline of the swearing ak yoy nonu bo xamné Gambie dafa tango di temperature was 42 degrees Celsius 4 days yo xamné ma ngi tok ci biir neegi ci ko tax bobu non suma wacce ci ron mango la tok ben 30 minutes ma égal because ndalo bu don di fouf ci bopam sa dafa tang disturb mo because I'm used to it pause do why lo donu talube manulo don seringam pause do mare suma mbokay ñu ngi dem break di na ñewat legi My name is Fatima. We are back again with Gam United TV. Paos was talking too much. So Paos, duma la bay na sa wax bi bari na. Mo nga wañi sa wax bi. Ya nga yuhu rek. Duma la waxe ay sa bété ya nga yuhu. Xamna fofu nga joggé. Why dama la amé ben last question bi because time bi bari tout. So dama la bugga laaj. Like lutax ñun I mean ñun Africans yi wala like duñé jappalanté. Because dama feel ni fi suñ fi nekké as African like black ñu nekk fi ci Europe bi dañu wara jappalante yow yang fi nekk 22 or 26 I guess voilà 27 yes 27 thank you so ma ngi dégané I mean like sorry jiagan ngeen fi so ñun suñ ñëwé dañu wara run from you people yeen ñu fi nekk ngeen wax ñu lan mo fi xew na fa lañu tégg fa lañu tek suñ tanka on a sa why hé xanté bi dafa bari duñ dé jappalanté da nga gis nit ki xamul ko sa mu jël kanam acc ko ci kaw way lutax ñun bëggu ñu dibalanté pa os do la la bëgg laaj waaw Fatima laté bo bu mu ko laaj dama ci content xamna né ku nekk da nga am sa point of view in this world way dafa am li ma suma pamu sa wax bul musa hep ken man suma gisé suma moromé african rawatina gambian dama de contane pour ma xamné ki de suma mbokala waye dama defene yifi ci xol bi la because tammi adama ni nga mel sa bir keur bo gene ci biti nonu ngay mel di nga gis ni ño xamné sax fa moy commencer ci bopam sax moy man mo wax ci ben objection bu ndaw bi nga xamné bima nekké ni gambia la ko xalat da nga don xalel nga gis lo xamné gis nga ko dik te nit ñi dañoo jaawaat le benn woodi olof
fen fen moy ne ku ñew nga fenta fenta lo xamne amut waye xalé lëm gis moy li moy netali mu commencé netali ñu ñëf la becc duñ la né bayil netali dé dañu né bayil mu da fen pa aussi ya ngey waxtu mu assas ma question bi wa pour ma ñëw rek ci point bi rek lutax ñun suñu xol li mënu ñëw dé because yeb mu ngey commencé wut indi family rawatina sa bam ñëwé ci wujé yow sa dom bi nga bokka ki ben geño bay be pare yow mënu lool accept ki ni bo la ñuyé be nek fi sen xol li duñ mëna doon ben wa xam nga li mo min like fi la min ñum fi lañ fi la min fu ñe non because fi man suma ko bëgge analyze na né there is a tribal barrier okay xam nga ñu bari duñ ko wax ñu bari duñ ko wax way amna ko xamné dafa tok né la ki sosé bi ki tok né kali olof bi kali tok né jola bi waye man dama defal rek it's all matter of xam nga a mindset because man suma pon ni ma yare xam nga yagi judo ci bir olof yi akku yi yaro ci bir sosé yi bi nga xamne jola bi ma don munu mako diga man pour dama ne man kuma mun di xamne gambien nga rek as long as i can commit suma question no because lima wax dafa me dama lima min ci question bi moy motax ma lay wonne is from the background parental background because boko judo magge ko bo gene sa keur ci bu pam bu mo na jappale kenen ci bi dina way xam nga I mean agiro malu because xam nga nit mun nga nek Gambia let's say nga yaro fofu nonu nga magge fofu nga ñew fi nga change wala nga nek fofu wala nga am yenen ati nga change xam nga possible na da fa tomber ne jiko jang ci yow da fay tomber pour man da fa tomber jiko jang ci yow okay da fa tomber ne jiko jang ci yow eh garab xolal ay xox lañu jël ñu gass suuf ñu sul ko diko rosé muy sax diko jëmb ak muy dem di maga be gene ay banxas so lu waxtom jottut rek du feñ ci doomi adama okay so pour man dama defene jiko joju motax nit ñi mënu ñoo jappante pa lima bëgg dégg ba légui tontu lo ma moy lan lima la amin lima la la moy lutax bëggu ñoo dimbalante bëggu ñoo jappalante no duñ ko def because of motax mané la jikko ji la nit ki limo def rek jikom la okay jikko ji la bu sa jikko baxé because degana ci olof ñuy wax naan ñu né mayé tabé la waye tay kuy mayé ñu né na dafa bax té féké lool du bax okay waye mun nga mayé tam féké ya ngi bax lool ñaar yeuf la amna baat bu mu koy galankoor ñu ne kewel du top dom jëmbuté way ñu délu ñu ne la na tombé dom ja bam la fañ dom du la fañ du top yow pa aussi da nga bari wax so suma mbokay ma ngi leen di nuyu again man la Fatima a pa aussi dama lay bay nga nuyu biko tabi bari tu ya ngi wax rek ya ngi daw suma collection way anyway a ñun ñu leen fi nekkal Gam TV Gam United TV sorry so pa os dama lay bay nga tagato ak viewers yi wa kon bokay di len nan jerejeuf ma kontanon ci dalal bi nga xamne mom lañ ma dalal fi di Fatima ci programme am bi di nuyu suma mag bi nga xamne mo nek ca Dallas in Texas mama sambu nga xamne mo nampa jox ma di mag bu baax ci man diko nuyu ak njabotam bi yeb duma fatte domam je nga xamne mom la ma tudde di Pausman nak ak yenen sister sami waaw waye nak betey dina nuyu xarit yo xamne ñu nga fi ko melni Passoire Thior mo ca Walsall in England ak kenen suma gaayé ñom Peter Mendy Manchester ak ñom Auguste Paul Mendy ñun ñepp faté wu ma len ci bes bi tay dila nuyu rek dila nan jërëjëf ak seen soxna yi ak njaboti man la Fatima tay man ma len fi nekkalon ak suma host bi Paos a dilen nuyu bu baaxa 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 ba suma wa biri meni nak duma len faté fuma monti nekk rek ma kiyen la special suma sisters yi again ya njay Aida Fall Bintu xam nga ñom Kumba ya Afro Salon yeen yeb ma ngi leen di nuyu ma ngi nuyu suma yaay bu baakha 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 ba man I love my mom so very much I love you are the best mom ever xam nga man next wall yo yaay nekk suma yaay ma ngi nuyu suma papa bu baakha baakha ba di santa yalla en ñun ñu leen fi nekkalon tay wa Gam United TV di leen jox next appointment inshallah ñu endo ci jama